laakoon faakoon ñaakoon rakk topp mag doom topp baay mooy jël lu yóbbu tedd di ko teg ci loxo borom Yoff gis naa fi magi Yoff gis fi jàmbur Yoff gis fi waa Fere Yoff gis fi ñépp ñoo xamante ne ñoom ñoo composé Yoff ma ñëw fii ci Ndenaat inauguré fi projet bi xamante ne moo ma gënal ci projet yi ma def yépp fi ci Yoff bu ngeen ma laajee lu tax ma ne 1973 lañ ko commencé woon ñu ne du sotti mukk 2014 ñu ñëw ne bu ngeen ñu ko dénkee danañ ko sottal may remercier son excellence le président Macky Sall parce que na mu ma waxoon Ablaye quai de pêche bi danaa la ko defaral bi ba ko waxee am na lu ñu sumbul 73 ba léegi sottiwul dane ma lépp lu Yoff bëgg bu duggee sama nopp danaa ci taxaw bon nag tey tali bi ñuy dox alhamdulilah ba ñu ko defaree ba mu sotti ba waa Ndenaat man ci profito mais li moom commencement la parce que le 23 janvier 2022 waa Ndenaat yéenay bokk ci jiitu pour yóbbu ma à la ville de Dakar comme maire de Dakar Abdoulaye Diouf Sarr 10e maire de la capitale du Sénégal ma leen di wax ne am na ko waxoon ne Dakar sera comme Paris mais man bés bu ma nekkee maire de la ville de Dakar boo moytul Yoff sera comme New York may wax ne bu subaa danañu commencer la campagne may demander ñu def ko ci yar def ko ci engagement def ko ci discipline mais def ko ci fayda ak fula parce que loo moom danga koy jëri téye ko ngëpp ko lii ñëw mooy élection locale yi Inch'Allah dañuy gagner de manière écrasante la commune de Yoff waa Ngor promettre nañ ma ne ma Ablaye demal tëdd bul jaar Ngor dañuy gagner Ngor sans problème waa Wakam sànq lañ ma woo ne ma jarul sax ngay ñëw Wakam parce que promettre nañ la ne Wakam dañ koy gagner sans problème waa Cambérène wax ma la même chose waa Yaraax démb fa laa newoon ñu ne ma Yaraax ñu ngi lay demander bu fi sax ñëwati parce que nañ la ko gagneel de manière remarquable parce que démb maa ngi woon plateau avec mon ami et frère le ministre Alioune Ndoye mu ne ma Ablaye boo fi ñëwatee naa la mere parce que naa la jàppale gagneel le plateau de manière écrasante noonu laa koy defee sur les 19 communes de Dakar Yoff nag jarul sax ma fi jaar lan moo tax parce que am naa fi góor goo xamante ne boo ko gisee mooy dox doo ko laaj looy dox defaral Abdoulaye Diouf Sarr lay dox bon nag waa Ndenaat maa ngi leen di seede loolu di leen remercier seen kanam seen doom Abdou Nar Mbengue mi ngi jàpp bu baax a baax a baax maa ngi remercier waa Ndenaat yëpp di remercier particulièrement le comité électoral ku lim juum Abdou Nar xamal ne remercier naa ñëpp ku si nekk rek gis naa sa liggéey mais ma si seppil maam Ousmane Doy maa ngi lay remercier bu baax